wa rahmatullah suñ bàcc waa kay Touré na ngeen def bàyyi yéen a ngi ci jàmm baax naka waa kër gi alhamdulilah. Démb nag bi sa bataaxal bee di ñëw ma koy déglu daa fekk ma nekkoon ci aw yoon moo tax mënu ma ci woon a wax te ma bëggoon cee wax nag lu xaw a yaatu ndax masala bi jiitu woon na ay jamono ñu gëstu woon ci gëstu bu xaw a yaatu muy boobu docteur Lo moom di wax ci mbirum man yi banaan xam naa dana doon mbetteel ci ñu bari waaw loolu de moo waroon a jubbanti sax nag ndax diine moom loolu nag yi ma ko daan tànqi bi yëpp ci ay fatawaam daanaa ci wax lu mel noonu waaye de man de maa ngi koy yalwaan fekkee jël sama kàddu gi maa ngi koy yalwaan di ko ñaan muy dikrul xilaaf bu ko neexee ma tarjeex masala boo xam ne dafa am masalatun ijtihadiyatun xilaafiya maanaam masala ijtihadiya ba noppi ulamaa yi wuute ci ay waay li waccillahi taala maa ngi koy ñaan nay tudd aqwaal yi ci am te askanoo ci al aimatul mu'tabarun yi comme al madahibul arbaa loolu dana dimbali nit ñi lool seen fiq gën a bari dana dimbali nit ñi ci yaatu dënn ban mën a xajoo xilaaf wax dëgg ndax nusuus yi moom yàlla na wuute amu ci tarjiixit ku ne sañ na ko boo demee ci at taxqiq fi masaayilil xilaaf bu Ibnul Jawzi Abul Faraj bu may fàttaliku ka koy taxqiq ba mu ko kañee ba noppi daa wax ne waaye ne daa am taxassub ndax day def masala bu muy tudd da cay jiital ra'yu mazhabam muy mazhabu imam Ahmad bu Hanbal bu noppee indi ci aaraul muxaalifin yi ak seeni adilla daal di naqd nag seeni adilla ci càmbar ko daal di tarjih dalilam moom waa ji tuddi loolu taxassub man doon wax dëgg yàlla du taxassub ab aalim daal fekkee daa am ñu lay déglu te ngay wax ci bii ab mel ne bii ab Sénégal bii ci niñ mel mu wér la ne am nañu yàlla nattu ci yow rek la ñuy déglu man bu ma sañoon masala booy tudd nga tudd ci ab xilaaf bu ca amee nga wax ko la waaja waxoon nag ne wa laysa kullu xilaafin jaa mu'tabara illa xilaafun lahu hazzun min an-nadari du xilaaf bu dikkee koy itibaar waaye xilaaf boo xam ne lahu shay'un min al-wajaha mooy am na wëccu daal la ma jàpp ne la yàlla moo ñu tudd ko ngir ka jàppoon ra'yu booba bu gisee sa ra'yu biit du ko jaaxal daal waaye ñi ñu tuddee borom xam-xam lee rek ñooy gàll nañ ko diine te duñ ko yëg ñooy dóorante ay sikkim di ko faste te duñ ko yëg waaw ndax bu fekkee tey nit ki daa julee Sénégal gi mu wér la ne yow lim jot a jàng te lépp alkutubul maliki yee képp lay jàng te xëy na fii niñ baaxoo jànge baaxoo wuñ comme tey fu mel ne Mauritanie yi jànge nga xam ne mazhab Maalik lañ lay jàng waaye am na fa bu fa niveau àggee daanaka fiqhul muqaarana ngay jàng masala bu mu doon la ci ñëw ci yeneen aara yeneen awju yeneen kii gis-gis ci ay borom xam-xam dañ la koy tudd léegi nag bu fekkee fii duñ jànge noonu téere Maalik yi sukkandiku te yëpp li ñu saxal mooy mani yu sobe la boo bëggee di indi beneen fatwa fi loo xam ne da nga koy binaa ci kaw mazhab imam Ahmad bin Hanbal ak ni fi mazhab boobu tumuraanke woon ci ndoorte wax dëgg yàlla bu nit ñi juyoo ci kaw ay xalaat day mel ne la ko sas yow la bu nit ñi juyoo seen wàllu diine day mel ne la ko sas am nga ca wàccuwaay bu rëy moo tax ma bëggoon daal nit ki buy wax masala wax dëgg yàlla la ci am ci ay xilaafaat mu di ko tudd fekkoon nag da ngay fatwa koo xam ne moom yéenu neen rek la nii xëy na te nga xam ne xam na yow la soxla xam sa wiccatu nazar ci masala sànq ba nga xamante lii laa jàpp waaw loolu daal yàlla na waaye bu fekkee da ngay wax lu jëm ci penc bi moom te mu wér ne waa penc bi li ngay wax nii gan lay doon ci ñoom te lañ jàppoon ne jàppuwaay la wax dëgg yàlla maa jàpp ne la yàlla mooy nga leeral ko tudd ko mu leer naa ñi loolu daal laa jàppoon ne mooy li gën léegi nag sama kii ci masala bi dafa am ay xilaafaat ñeenti wax da cee am daa mi jàpp ne man yi sobe la am yu jàpp ne mani taahir la même mazhab imam Ahmad bi nga xam moom lay binaa sax Ahmad dafa am ñaar riwaay ci masala bi riwaay bi gën di mashhur ci masala bi mooy mani taahir la waaye am na riwaay boo dafa dëpp ak Maalik ci ne mani sobe la ginnaaw nag kenn ci boppam moom la ay waxam di safaanoo ci benn masala rawatina ñaari imam wala ñetti ay imma wala ñeenti ay imma moo tax yooyu daal jàpp naa mën naa gën a simple bu demee at-Taaqi fi masaa'il xilaaf bu Ibnul Jawzi bi mu ne masala daa ne maniyul aadami wa maa yukal laxmuhu da yaa dinga taahir la maanaam maniyu bu jóge ci doomu aadama ak lépp lu dagana lekk lu laab la ci gisunu imaam Ahmad bu see gisunu Abi Xanifa sobe la
waaye fark mën na koo laabal mooy nga gratter ko ak sa we xeet ko ak dara daal mën na koo laabal bu fekkee daawoo bu tooyee nga raxas ko. bu dee ci ngirum Malik moom dafa jàpp ne sobe la boowee ak bu tooyee lépp dañ ko war a raxas. bu ci ngirum Shafi yi dafa jàpp ne man yi taaxir la lu laab la boowee ak bu tooyee lépp jërul raxas jërul fark xanaa nga raxas ko rek ijaata faaxasa mooy fekkee ijaata faaxasa mooy fekkee dafa ñaaw ab gàkk ab tas ci kaw yére bu ko gis xam ko boobaa nga fark ko wala nga raxas ko waaye moom lim jàpp mooy fark gi raxas maanaam raxas gi ak fark gi benn du ci sax mustahab daanaka ci ni mu ko bëgg a waxee bu dee ci ngirum Shafi wax yooyu moo ci am ci man yi léegi nag li ma ci xaw a métti rek mooy ñi nga xamee ne ñi ne dagan na ñi ne laab na dañoo di seeni adilla muy ay xadis yooyu Ibnul Jawzi ci boppam indi na jati xadis daal di critiquer ñaar yi wala lu ko peut-être indi lu ñetti xadis waaye am na yu critiquer bi mu ci gën a saxal rek mooy xadis fark boobu mu ñëw ci Sayyidatuna Aysa ak waajooju gan googu moomoon gan gi fanaan tey suba gént bi mu géntee daal di raxas yére ba yooyu sax am na ñaar riwaaye boo demee ci Aridatul Ahwazi sharhu Tirmidhi Abubakar ibnul Arabi wax na ci ay wax ndax boo xoolee day mel ne riwaaye bi lu indi mooy waa ji daa gént waaye dara jot caa taq Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha ne ko ndax gis nga ne bu ci dara taqoon sax da nga ko war a raxas laaj ko laaju weddi waa ji ne ceel mu ne ko man day daana taq ci mbubbum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma di ko fark ak sama we mooy bu woowee ma di ko garaate xeet ko ak sama we pour ñuy jàng tey gëstu nag lii ku ci dem ci Aridatul Ahwazi boobu ma wax sànq bu Ibnul Arabi càmbar na ko càmbar gu am solo gu am solo sax nag waaye daal li leer ba leer mooy man yi moom wax dëgg masalatun xilaafiya la masala bu yaatu la ci madahib bi Ibnul Arabi am na ci ñeenti wax moom la ci indi muy loo xam ne daal la ci metti rek mooy ñàkk gi tudd xilaaf ndax it ni nga xamee ne noonu la xanaabil ak shafiiya dëppoo ci ne laab na teg ko ci xadis maalikee mi ne najis la it ci xadis la ko teg mooy itam ndax ñoom bu fekkee tey dañoo jàpp ne xadis boobu mu wax sonk ne waru bu ma faraktuhu min sawbi rasulillah sallallahu alayhi wasallam bi asaabihi googu sayyidatu Aisha sax muy xadis bu wér Tirmisi andi ko dajaa teg hada xadisun xasanun saxiix bala ko ci fekk bi Aisha li ma afsada alayna sawbana waaw ki ñu abaloon yére moom wax mu tooyal ko innama kaana yakfihi an yafrukahu bi asaabihi doyoon na sëkk mu bàyyi ba woore mu garaate ko ci ay weyam ndax rubama faraktu min sawbi rasulillah daa naa ko xeet ci mbubbum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci taqee waaw ñu ne loolu nag waxu lu bari ci saxaaba yi ak taabi'un yi ak leen ci fuqahaa yi ku mel ne Sufyaanu Sawri loolu lay waxam Shaafi'i Ahmad ibn Hanbal Isaaqa ibn Rahawayhi ñoom ñëpp loolu lañ wax waaye ba tey bii nga xam ne moo la Maalik jàpp it jamaa am na yoo xam ne wax nañ ko te am nañ xadis bi ba tey Tirmisi yi moo ko indi est-ce que du moo topp sax ci xadis boobu moo waxoon sànq ndax xadis ba leen waxoon sànq raqam mi 116 la ci Sunan Tirmisi bu dee bii raqam bi 117 la moo ca topp kon boobu lu mu wax te muy xadis bi xadis Sulaymaan ibn Yasaar mu jële ci Aysa ba tey moo xam ne annaha ghasalat maniyyan min sawbi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa raxas mani bu taq ci yére bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey Tirmisi tekki na hada xadisun xasanun saxiix moom ba tey am na xadis mooy itam bu wane man yi dañ koy raxas léegi nag fii boo demee ci taqiq masaayil xilaaf ci taqiq ba dañ lay won ne xadis bi wax ne Aysa daana fark man yi mooy daana xeet man yi bu taq ci bubbu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xadis boo ne Aysa daana ko raxas dañoo wax ne du wuute Maliki yooyu jàpp ne kon Maliki yooyu jàpp ne loola amul taarud fark gi ak raxas gi ñoom dañuy jàpp raxas gi xalal wujub la jàpp ne raxas gi alal wujub la fark gi ñooy jàpp ne fark ahadis yi ko tekkale gaaralul ba xam man ni sabalo du sabee donte yooyu am na yeneen ndax am na ci yow ne dafay salli fii nanga waaye bu Ibnu Arabi wax na ci wax yu dëgër damay bañ a audio bi gudd lool waaw ñoom xanaa bi lu ijtihaad jàpp ne ñaari xadis yi bi Aysa wane ne da ko daan fark bi mu ne da ko daan raxas gi xam ne istihbaab la loolu mooy ci seen dalil loolu lañ ko jàppe ngeen ne fark gi daana ko jullee Maalik yi jàppe raxas gi xam ne wujub la
farq gi mooy xalal istihbaab ba keroog nga cay julli ndax nag ñu xam leen rek du caage ne najaasa yëpp benn laabalin képp la am muy raxas déedéet am na najaasa yoo xam ne loolu du ko laabal ndax ku ne xam ne bawlul jaariya ak bawlul xulaam boo demee ci Sahih Muslim noo bi bas na ci ay axwaal yu yaatoo bokku nu ñeen laabale bu dee xale bu góor bi nga xamee ne jotugut a lekk ñam ci sawam ndeyam rek lay nàmp am na ahadis yu wane ne bu tuuree ndox dañ ci sotti ndox rek jàll jëru ñu koy fete ak di ko weñ ak def yëf bu dee jaariya na faaw ñu raxas ko lu tàqale loolu ndax saw me dañu kay najis la waaye lee moo koy laabal naka noonu ba tey ci ngirum Maalik mi gis nañ raw su dabba yi nga xam ne sobe la raw su dabba yi nga xam ne sobe la mooy nefaray mbaam wala yu mel noonu bu fekkee sa tànk dafa tooy jaar ji bu dil ko waate ci suuf rek laab na al ard iza jaffat tahurat ba tey suuf am na ci xawlu yu dëgg wane ne bu fekkoon tey dañ cee saw ma ngi saw mi du jaageen pour mu daa faaw nga sotti ci ndox boo ko bàyyi ba suuf ba woowaat ba wow ba noyaat ba jaxase suuf ba tey laab na te mooy ndox jaaru ca kon nag ahadis yi ñëw it wane ne mën yi mën na ko fark képp tegku ne mën yi du sobe mën naa saxal ne sobe la waaye fark mën na koo dindi bu fekkee dafa andi ko am ñu jàpp ne sax bu tuutee loolu lay doon masal bëri ay coowal daal bëgguma cee dugg loolu détails yi di gën a bëri waaye bu amoon ak feextu dina di aqwaal yi ci am yëpp wax dëgg yàlla ndax Maalik yi ne sobe la teguñ ko ci dafa am nazar am asar boole bi xanaa afasi noonu ibnu Arabi inde dafa ma koy bañ a tudd yi fi gudd rek waaye ñeente yi ci am yëpp mooy xawlu Ahmad bi gën a siiw ci mazhab te mooy ne taaxir la ak xawlu bi nga xam ne marjuux la beneen najis la ci ñoom seen mazhab ñoom marjuux la fa beneen najis la mu dëpp ko Maalik yi seen mazhab moom loolu rek fa am mazhab Maalik la amuñ xilaaf ci ne man yu najis taaxir najis la amuñ xilaaf ci ne it bu wow ba ak bu tooy ba ñooy am ndox rek ko mën a laabal la yem xilaaf ko mooy illatu najaasati lan mu war a sobe loolu am na ci ay wax yu bëree bëri boo demee ci kii dañ ko ci fekk laa hawla wala quwwata illa billah lawaamihu durar fi hatki asfaari muxtasar dañ ko fekk axwaal yu bëri yoo xam ne tudd nañ ko fa audio bi daal lañ gudd waaye ci gàttal daal li tax ba def audio bi ni du leeral mën ni sobe du sobe mooy kii wax ci vidéo boobu daal docteur boobu man ne maa ngi ko doon yalwaan masala bu mel nii nga xam ne du muxaalafatu nas amu ci wuute texte amu ci ijtihaadun ala nas wala fi nas ab texte dafa ñëw ki ijtihaad génne ci ki ijtihaad génne ci lee waaw ndax am na benn asar bu ñëw boo xam ne fekkoon wér na xadis boobu fekkoon wér na day xas mu nisaax bi te mooy boo xam ne dafa am na ko xam ne daf ko ne yéen sax daf ko ne ci wifqan li maa warat fil xadis da ko ne mani boobu ngay wax ak say taflit ak say ñandaxit ñooy am man ngoo jënd rek ngeen ne comme service bàyyi ko siir waaye boo ko bàyyi jiwlaak la newu ji waaye xadis boobu wax dëgg yàlla ñoom liñ saxal mooy du marfu mawquuf la ibnu Abbas ku ne xam ne naka def loolu doon gis yi nam tana xawlu saxaabi lay sa xujjatan kat bu fekkee da wuute da ca am diggam ak yeneen saxaabi mais ñaanaa xawlu saxaabi xujja sax mooy idan farada bihi wala boog idan lam yanfarid bihi wéetu ca yeneen saxaabi yi loolu lañ wax waaye xawlu saxaabi wax infarada bihi wa xaalafahu gayruhu min as-saxaabati huna xawlu saxaabi laysa xujjatan moo jëlee ko mawquuf comme noonu loolu am na yeneen ci ziyaadatu siqate yu mel ne bëgguma dugg ci détail yu daal li may yalwaan daal mooy képp koo xam yaa ngi wax ci diine xamal ne ak koo mën a doon lu sa xam-xam bari bari ak lu sa xam-xam néew lu sa ragal yàlla yaatu ak lu mu woyof lu mu xat-xat am nañu yàllay nattu masala bu am la nga ca wax rek la ñu jàpp ngir yàlla nag kon jikrul xilaaf ay waay ak mën a yaatal diine ak mën a dimbali diine bu dee masala boo xam ne daa ñëw wax wax ci te maatay amu ca maatay mooy wuuteeg nas zaahiru nas ku wuuteeg moom waaye am nas dikk kay nga ne wér na ma ne wér na waaye nii nga ko dégge ma kee nag nee la ko dégge te ñaan lépp doon ay mooy yoo xam ne wasalu ila darajatil ijtihaad kii ne nii laa dégge kee ne nii laa dégge kaa ne nii laa dégge damaa jàpp la dig maandu mooy nga tudd xilaafaat yooyu yëpp pour mu leer ñiy dégg ci yow mën a am saqaafu bu wóor ci fiqhul islaam yi xam masaayil ak ni mu demee waaye maanaam it saxatu sadr yaatu dënn ba bu nit defee loo xamutoon nit nga mën a teey doo ko bodd doo ko gedd doo ko sànni doo ko jam doo ko tabdiix doo ko takfiir da ngay xam ne rek li mu wax kat diw daa gi tax diw ijtihaad fekkoon ab texte la nag bu dikk nekk nasun sarixun saxiix wax dëgg yàlla ku wuteeg moom sax xilaaf boo sañ nga bañ a tudd bu la neexee donte man la ma gis mooy da nga ko war a tudd sax da nga ko war a tudd ndax xadis mawdu xam sax dégg kii gis musala bu dee jaa xadis mawdu mais li ñuy tere mooy nga tudd ko te tànqi boo ci wane ne mawdu la waaw loolu la ñu bañ
loolu rek lay bañ waaye am maa nga di ko tudd war ne mawdu la loolu mooy li yàlla kon daal ci ko xilaaf daal du yàlla la wax dëgg yàlla ci diggante yi audio baa ngi gudd maa ngi jégalu asalaamaaleykum wa barakaatu